waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu mbokki aduna mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen sant te di leen gërëm man maa ngi tudd Mamadou Seck Diop ñu gën maa xam ci Diop Khassida di ex-détenu à Tambacounda mu am coow lu fi xew loo xam ne ñun coow li di ko Cheikh Diba le ministre des finances waxee ni mu ko déggee noonu assemblée nationale nun noonu la ñu déggee coow li bi ñu ko déggee ñu def ay investigation yoo xam ne def nañ ko selon information yi ñu jot ci ministre bi wane ne xaalis bi génne woon nañ ko depuis juillet arrêté bi amoon na joxe nañ ko niveau de Tambacounda bi ñu nekk man bi ma laajtee am na ci ñoo xam ne ñaar ñoo xam ne jot nañ am na ci koo xam ne dem na ba foofu mais jotul a jot mais dañ ko waxoon ne dinañ ko woo pour am luñ ko jox am na keneen ku ma dégg na ci zone Koupentoum moom jot na kon su fekkee ne ñun ñëpp danoo nekk ay détenus politique ñu àndoon xeex ñu jàpp ñu dugal ñu ci kaso bi ñu génn mu am ay mbir yoo xam ne dañ ko teg am ñu doon woote woo ci turu détenus politique yi ne ñooy suñu njiit te kooka tey jii tase naa ak moom démb rek tase naa ak moom assemblée nationale te xaw ma te nee na moom mooy njiitu détenus politique yi xam nga dafa am loo xam ne ici nit ñi bu nu naxante ñi nga xamoon ne nag ñooy responsable yi ñu jox leen xaalis bi wala ñu joxoon leen mbir mi wala ñu jiite woon ko nanu génne ñu leeral mbir mi ndax dafa war a leer liste yi ñi nga xam ne jot nañ ci xaalis bi war nañu xam ñan ak ñan la parce que am na ay audio yu ma dégg maman Ami Dia def ko di wax naan ñi seen carte d'identité yi réeroon seen bagage yi réeroon ci police yi ak xaw ma ñi feebar lañ doon recensé kaso bi ku fa jóge jële nga fa feebar nga wax ko ak nga ñàkk koo wax ñun bi ñu génnee dañoo déparé Tamba ñëw ba Dakar dem clinique docteur Niang fa lañ demoon suñ première saytu pour dem ñu saytuñu ñu dem fekk mbooloo mi bari ñu joxe suñu tur ñu enregistré ñu mais jotuñu ñu jël ñu retourné waat delluwaat nekkaat suñu yitte di dox suñuy soxla doomi aadama nag lu ñëpp bokk kenn nit ak minorité nit waruñu koo jël def ko ci seen poos jubal jubbanti la ñuy woote su fekkee ne mbir mi ñañ ko joxoon ñoo fayit sanction yu sévère war na dal ci seen kaw le président Ousmane Sonko li mu war a def yëpp def na ko ngàcce ngalaama nit ñi am nañ ci moom yaakaar ci jub lay dox ci lay xëy ci lay taxaw kon du ñu nangu nun ñu sacrifier sunu vie sacrifier sunu life sunu yitte yëpp ñu dagg ko restreindre sunu liberté ci lu dul dëgg ci maatay ak tappalewu Macky Sall téye na ci kaso bi pendant 9 mois ñuy seen kër tas ñuy seeni famille ñu ne ci ay problème ñu ne ci ay jafe-jafe ñu dund ci loo xam ne mënuñu koo wax ci ay télé ndax ay gor lañ donc tey duñu toog ba fii ñu dégg ne am na somme bu ñu dégagé woon pour jàppale ci état détenu yi au moins pour ñu am un départ boo xam ne diñ ci mën a faju ñuy defat ci seen bi ay doomi aadama bëgg ko jël kenn xamul luñ def xaalis boobu loolu lañ wax ne dafa war a leer amun ci kenn kuñ ciy xaar ma yàlla mbir mi dafa war a leer ñu xool liste bi xam ñu ci bénéficié woo ñu xam ñan la ay détenu politique lañ wala ay ñan lañ parce que ñu ngi ciy dégg yeneen yoo xam ne ñun xamuñ ko naan ay nit yoo xam ne demoon nañ ci ministère ba di laajte ba police dugal ci loxoom yooyu yëpp ñu ngi ko ciy dégg ay information yu bari na désinformation yu bari na donc dañoo bëgg mbir mi leer ñu xam ñan ñoo ci bénéficié wu ñu publier liste bi ñëpp nekk ci même pied d'information asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bienvenue chez Ilias SAU, une entreprise sénégalaise visionnaire dans le domaine des travaux publics et du transport. Avec une équipe de femmes et d'hommes passionnés et expérimentés, nous construisons aujourd'hui les infrastructures de demain. Ilias SAU, c'est l'innovation au service de la qualité, grâce à l'utilisation des technologies les plus avancées pour la construction de pistes et de ponts, construction et gestion immobilière, bornage et assainissement, et bien plus encore. Nous ne nous arrêtons pas là. Ilias SAU, c'est aussi auditeur dans la vente et la location de véhicules, le transport et l'import-export. Notre mission, bâtir un monde meilleur. Notre engagement, travail, technique et innovation. Contactez-nous dès aujourd'hui au 33 830 68 63 ou par email à ilias.sa666@gmail.com. Ilias SAU, votre partenaire pour des solutions sur mesure et des réalisations de qualité.